yi ciy am moo tax mu yóbbu ko foofu. ok am na solo ndax aussi tamit promoteur bi pare na pour organiser benn signature wala soit comme Reug Reug nekku fi benn triplex boo xamante bi nii dinañ mën a dugg ci promotion wu combat parce que gis nañ le 19 avril ak le 7 juin ñaari dates yi soréewuñu te benn promoteur bi moo ko tëgg. waaw non du ñàkk incha allah dinañ def signature xam naa ni instant yi moom ñu ngi jëm ci le 16 le 19 avril bi. diggante Reug Reug ak xaw ma diggante Ada Fass ak Eumeu Sène. Reug Reug bàyyeegu la. non Reug Reug dafa ñëw fii lëmbale réew mi tamit saay la. wallaahi dëgg la. donc daal suñu jógee ci incha allah le 19 avril soobee yàlla moom dañuy jublu directement ci le 7 juin bi rek. commencé jaay combat bi bu soobee yàlla. macha allah Sako Balde mi ngi fi woon tëggoon nga ko digganteem ak Albouri Bébé Gouy Gui yaa ko dugaloon Kalaaf Coensi. yaakaar naa ne tëggoon nga ko aussi tamit est-ce que pare nga pour kenn ci ñoom nga jox ko combat. lu ne mën naa xew la set wax ñooñu toog foofu sax mën nañu am combat. am man de loolu laa bëgg. waaw yàlla baax na. dinañ ci suñ ci toogee rek pour liggéey ci rek incha allah dinañ xam lu ñu fay def waaw bu soobee yàlla. macha allah kontaan naa ci yow. maa la gën a kontaan. baax na jërëjëf sama xarit waa Maris. waaw Coensi mu ne nga nuyul ko Mouhamed. Coensi moom dafa maa bàyyi ndeysaan. sa waay la de. sama waay la woon de xaw ma nag léegi. non ba léegi. nee na kersa moo dugg rek. nee na kersa moo dugg. non kersa amul sama digganteeg moom. macha allah macha allah. Bébé Gouy Gui tam ñu ngi koy nuyu bu baax ak sa ñaari ñoom ñoo amaloon ak jibi ñu ngi leen di nuyu. di rafetlu liggéey. ak Sako Balde. jërëjëf. macha allah jërëjëf kooku mooy Alaaji Makan lambalo nga yeggale ci combat bi le 7 juin la bu ko defee ñaari mbër yi wax ci seen xalaat ñu génn parti boobu. waaw damaa toll woon ci mbër yi dem. mbër yi ñëw ak mbër yi fi nekk di xoslu te amuñu combat ak mbër yi ñu doon yéegal mais lépp loo mën a gis rek. ku bëgg a koy def. mais ku bëggul mënu ko. mu ànta dafa am loo xamante ni tey jii bu wàccee nit rek noppalu na waaye bu la wàccul noppalu boo juree doom tuddagoo ko. waaw ngénte goo ko ngénte la wàccagu la. dëgg la faa nga def ko. wala bàyyiwu leen xel loolu. waaw dëgg la mënu loolu. chaque jour bu gisee doom ji rek xel mi. day dem sa ngénteem bi. parce que même bu ko deful sax. après du am du ko neex. mooy combat ak ñun. suñ combat bu yàqoo ñun mbër. dañuy am lu ñu metti parce que préparé waat bi day metti tey xamuñu ba xam loolu dinañ leen xaalis. tey jii li ñu yoroon est-ce que mënuñu koo lekk si diggante bi. parce que yéen ñëpp gis ngeen seen préparation mbër moo fi dégg ay millions ngay dégg si moom. mais mu làmb ji jàllee dootoo gis millions parce que bu amee million ñëppay ñëw si kër gi. mais lan ngay xaar ci combat boobu le 7 juin Reug Reug ak Boy Niang. combat boobu moom rimb nañ ko mu daan ku la ne du neex daa ñëwut nee ko foo toogee si stade bi. Reug Reug jom ji ma xam si moom Boy Niang xam nga ne du nelaw naan Reug Reug da koy may mu jàll. te Reug Reug moom xamul ku koy ñaan ak ku koy may. yow loolu mu daan nee lañ ko teg. macha allah amoon combat yoo xamante ni bala moo ñëw ngay xam borom jom yi. dëgg la nga xam ne lu am rek da nga koy jàppe yàlla. macha allah mais ñooñu moom nañ préparé xamal naa la ñaar nag waa Pikine buñ daw dee ab ñooy daw. lay wax ni moo yow foo ne. waa Pikine lu ñuy dawee. baax na bu ma ko teel ta wax nga xam. baax na yow waxoon naa la ko sa Côte d'Ivoire. xam nag neexut a dégg de. waaw. jali muus la. fi mu ne nii moom daw moom du fi am moom. dëgg la doo bàyyi borom fit dëggay jël combat bi. ano combat moom di ngeen ko bëre. ñun ñëpp bu fekkee ne ñun dañoo yor staff rek yor ay mbër ñu amoon combat mbër mi jógee fee rek ñëw ni pare na ñun école bi rek bu kenn nangu woon di nga dégg ku la ne sa waay loolu boo rutee sénégalais mooy def loolu. parce que fi ne nii Reug Reug daa ñëwaat bataille psychologique yenaat leen bagage yi. ne leen maa ngi nii. macha allah. Boy Niang rek moo mën a sicc noo ko ñëwal mu leer. waay maa ngi nii. delloowaat ko biir. te ba léegi da ngaa dégg gum Pikine ku génn toon. non instant yi nag dañu nekk ci potum biir nekk làmb la. non Boy Niang nag bu leen fàtte ne ñu intelligent ñoo ko wër. mënuñoo tëb a tëb. doo bàyyi. gaynde yi ñëw ba si doo bàyyi Reug Reug non Reug Reug attaqué la Boy Niang. waaw ba génn fa attaqué Franc. te ñoom ñaar ñëpp kenn riposté wu. Franc sax non potum biir nekk du am. da ngay tëb a tëb dal ci kaw nit. dafa yàgg waxtaanu làmb koy tas. commencé dégg ngeen tamaate lokkati la lokkatee koy jeexal. xoolal Boy Niang moo waroon génn jël ay responsabilité boppam. waaw kenn waaw yow am yow na bàyyi yeneen tontu nañ ko. waaw rëboo la de. kii nee la mbalkaa koy tontu. léegi Sakob lan moo ciy sa xalaat bala ñoo tëj parti boobu Sakob lu ciy sa xalaat en tant que tamit doomu Pikine lan moo ciy sa xalaat ci combat boobu. waaw ayca. pare na si de nee na. non pas pare si sax. ayca xam nga am na loo micro xamante ni neexul munoo
ñoom ñaar si côté ñoom ñaar ñëpp. parce que Reug Reug ay ca Sakop. Reug Reug dugal na fi médical. ñaari yoon Boy Niang tamit dugal na fi médical. benn yoon mu ngi noonu. mais dañ koy waxtaanee ba juboo rek. ok xam nga lépp loo gis waxtaan la. mais Reug Reug moom su nekkee pare na pour bëre. na toog Sénégal entraîné gars yi gis ne kii kat mbër la mais Reug Reug soo xoolee est-ce que tollul ak làmbaloog. ah mais toll ak làmbaloog boobu ci la def dégâts yëpp de. mais non. acca micro nekk génn ay image bu Reug Reug nga xool ba xam boobu ak bii benn la suy concentré wu MMA. waa Pikine na ngi wax ju sew de. non pas wax ju sew moo ëpp làmbaloog nag. suy concentré wu MMA na def concentré wu MMA non non. non suy. waaw bàyyi ko acca. suy concentré wu. donc loolu amul problème man li may wax lépp dama koy xam man boobu lu may wax lépp dama koy maîtriser. suy concentré wu MMA. mu concentré wu MMA ñu xam ne MMA lay def bañ a tardel Boy Niang ci benn côté. mais day bañ ko tuddee MMA bi de. waaye dañ koy tudd ba mu neex. su dekkee MMA lay def bu dem MMA ji. lu ci su dekkee làmb lay def. mu taw làmb. mais su nekkee entre temps. xam na ni moom combat bi du ko bëre na bañ a tardel Boy Niang de bëre jéeg Franc. ok combat bu xam ne gars yi ñu. mais saa yi règlement daf ko tënk de. mais loolu du bëre rek lépp dañ koy waxtaanee rek comme li ma la wax rek lépp waxtaan la rek. ok lépp dañ ko teg ci ay waxtaan rek. macha allah Quench Boy lu ciy sa xalaat. waaw man xam nga suma xalaat tey mooy position bi Sokh waxee rek laay waxee. waaw mooy ñaari mbër yëpp dafa métti si ñoom ñaar ñëpp. comprendre nga Sokh bu baax na foofu mais dafa dugalaale far mais dinaa ko tontu tamit si far. waaw ma ngay tontu si far. ale bi lépp nga mooy que rek moom. nu mu tolloo nu mu tolluwul. loolu mooy li ma wax rek intéressé wu ñu moom. terew koo def dégâts. comme dañuy ñëw incha allahu rabi jàpp Boy Niang daan ko jël bu yomb. deuxième bi mooy que MMA bi li tax coow li bëri yëpp xam nga lan la. mooy combat bi yàqu bu doon ne combat yi bëri nañ ko coow li yëpp du fa am. dëgg la te Reug Reug loolu gënalul Boy Niang bu sañoon heure bii. bëre woon na ba wutiwaat beneen avance. dëgg la comprendre nga di xaar Reug Reug Sa Thiès Modou Lo. Reug Reug tamit même chose bu sañoon heure bii bëri na ba bëriwaat di xaar Modou Lo Sa Thiès. kon lu mu métti mooy Reug Reug ñaata yoon. ñaar ba ñett kooku làmb umbu ko kooku li ko yàlla may si làmb yombul si mbër de kooku lépp la dajale. te bu bare entraînement man damay ànd ak moom entraînement damay dem ba si yàgg ma ne kii sur repos kii. ok boo déggee mën a gaan repos bi. dañuy dem diine na 25 jours ñu dem 25 jours mun nañ dolliwaat 25. nañ dolliwaat ba mujj gi da ngay wax ne kii dafa drogué wu. wil Boy Niang Reug Reug état bi mu yor. est-ce que doy na la yow wóolu nga ko. affaire bi newul foofu xam nga dafa war a bëre MMA te MMA par poids la. waaw lii mu soxla si MMA bi pour bëre ko poids boobu lay yor fii à 2 mois mbër mën na si pare. mais attention bu pas fekkee mbër mu am jom nga mbër moo xam ne yow da ngay joxe sa bopp ñu lay entraîné. waxuma nag mbër moo xam ne yow yaay diriger sa bopp di entraîné sa bopp mais mbër moo xam ne da nga joxe sa bopp teg la siy loxo mais maa ngi profité nuyu sumay coach. waaw comprendre nga ku mel ni Bolo tamit maa ngi koy nuyu Lamine. Bolo di nuyu def sport waaw des sport di nuyu suñu kilifa laay. di nuyu ki nga xam ne tamit mooy Kara tamit Kara boxeur maa ngi koy siyaar bu baax di nuyu Sénégal gi yëpp dama juum sànq nag di profité nuyu bébé guy gi di ko baalu àq si weer bi ñu nekk di profité di la baalu àq yow tamit Soxob lambaloog Modou Anta Alaaji Magan Menga macha allah monde lamb yëpp parce que ça di nga wax ba loolu yëpp dama bëggoon a teel a daggale pour gars yi mën a lii macha allah mais Reug Reug ñu ngi lay waxaat nga gaaw ñëw rek ñu dolliwaat ñu parce que dolliwaat amaatul leneen Reug Reug tiituma gaa kenn si àdduna même bu yoroon 7 kilos tiituma gaa kenn mais par rapport Sakho mi ngi ree mais par rapport ak 29 avril ak 7 juin est-ce que foofu développement wala poids bi nga bëgg changement bi mën na ci amaat. mooy li ma la wax rek dama ne la 2 mois boo si joxee sa bopp ñu lay entraîné ngay nelaw normal di lekk normal ñu lay toppatoo normal dama ne la amul noo si mënul toll. waaw profité tamit di nuyuwaat waa Lamsaar yëpp. waaw parce que jóge naa Lamsaar mais teraanga lañ si seq ñoom. jóge nga Lamsaar waaw maa ngi écrit baar ñi di profité nuyu suñu président. Jabel Faye di waxaat tamit suñu président man ba tey sama président mooy Père Seignang Cheikh Tidiane ba tey mooy sama président macha allah damaa dénk Jabel rek dama koy waxaat fu ma ne maa sama diggante moom diggante baay ak doom la macha allah profité di baalu ak waa Lamsaar yëpp sa écrit bi nu mu tudd écrit bi waaw mooy école de lutte Bargny école de lutte Bargny waaw ok macha allah am na solo Bébé Gouy Gui lan moo ci sa xalaat entre Reug Reug ak Boy Niang numéro 2 combat bi ñu jàpp la 7 juin foofu moom comme ni ko gars yi waxee rek jàpp sa yaru gépp nag moom kay yaru bàyyi ko mun naa ne foofu jaratul wax quoi waaw parce que ñoom ñi instant yi nii bés bi la ñu war a xaar rek ñu jëflante ndax ñëpp xam nañ ay champion lañ comme jaratul ñu fi wax nañ liggéey ñëw jour yi ñu wone seen jom ak ful ak fayda ñun ñëpp xam nañ lamb bi nañ ne que le meilleur gagne macha allah mbokk yi waxtaan bi nag ñu dooree ko ci Quench lambaloog libre nga boo amee question wala soit nga toj nga gën a mën ak bàyyi ji li ñu sekk ko Quench
après nga jóge ci 3 derniers combats wala 4 derniers combats sa diggante ak ki nga xam ne mooy Alioune Seye numéro 2 sa dernier combat ak Lac Rose kan la mujj a bëreel. non Alioune Seye la mujj a bëreel Mbaye Guy gi ak Alioune Seye ak Lac Rose ak Double Moteur yaakaar naa ne ñoon nga mujj a bëreel ban jàngat nga def ci sa combat yi nga génn. waaw mooy di sant yàlla rek xam nga làmb moom mooy liñ ci wax rek ñun fii ñu toog nii du suñu place. te lii si gën a métti mooy que tey nga war a yéeg say ñu ndaw di yéeg sa kaw di dem seen yoon. te bu paree yaa leen ëpp mobilisation fuuf bu dee ay mobilisé. yaa leen tax mobilisé bu dee victoire yaa leen ko ëpp bu dee défaite ñoom ñoo la ko ëpp. comprendre nga tey yooyu yëpp dafa nekk te làmb ji mooy li ñuy wax rek kenn ku si nekk da nga am sa mbëru bopp di nga wutal yoon gars yi dañu am ay escalier. ñi am seen promoteur bopp ñi am seen ascenseur. comprendre gars yi nee na si ascenseur yi lañuy jaar a yéeg. mais ñun amuñu loolu si escalier yi lañ nekk. ñu ngi jaayante daal ci escalier yi pour yéeg. lu mën a nekk moom lu mu métti fa ñuy daje si kaw. amaana mën nañ ñu njëkk a dem mais yàgg dañuy daje si kaw. waaw noonu la demee loolu kese la mais nag dañ si sant yàlla bu baax parce que toog naa 13 ans daanu ma tamit. waay 2011 ba 2024 daanu ma. 28 mais loolu bu la yàlla defalee tamit nga ñëw daanuwaat mais da ngay xam ne sa liggéey bi ngay liggéey yàlla moo la siy nattu di xool yow ndax jullit nga wala déet. man noonu laa ko jàppee quoi parce que nit bu dul am nattu si liggéeyam non jarul muy lii te sëñ Mansour daa am lu mu waxoon yaram bu dul feebar yiw neewu si alal bu dul am téex barke nekku si man loolu dama kaa gëm te man dama gëm yàlla bu pare wóolu ko macha allah parce que dama na déggoo li ma la ñi may daan xam naa ne ñii waruñu ma mën a daan ndax lan xamalu tax bu dee ñeme maa leen gën a ñeme bu dee entraînement maa leen dàq entraînement bu dee bëre maa leen ko dàq mais da ngay ñëw ba sa biir làmba ja déggoo li ma la yor ñaari xel day métti quoi parce yor que ñaari xel lan looy tudde ñaari xel yi xam nga mooy lan mooy da ngay nekk sa préparation affaire bi nag keek dëgër doo xam fooy xool ok nga jógewaat fële war a ñëw say supporters amuñu transport bu leen yëkkati yooyu yëpp day gérer si sa carrière nga dem stade ñu ne la tey say supporters lu si ëpp ñu ngi bari mais loolu nga dugalaale ka koy doxaale si biir est-ce que mën naa nga day feeñ nga demaat tamit sa digg géew ba règlement yi yëpp yu bëri changé foofu yow doo comprendre doo xam ma doon wax si jàppale bi mi ngi nii da ngay manqué jàppale booy voyage yaay lijjanti sa bopp yëpp lu si bëri yaa koy lijjanti macha allah comprendre nga day métti quoi tey boo xoolee tey liñ lay may lépp boo ko dajalee mu dul 2 millions say ngay des sa combat ay 20 millions mais boo bëree pare looy dese moo tax am na suñuy nit yoo xam ne bu ñu comprendreul nañ ne mbër mii dafa tiit te fekk demewul noonu da ngay bëree bu pare déggoo li ma la man sama kër presque bi ma bëree Alioune Seye ba tey brique tegu fa ciment tegu fa ni mu meloon noonu la mel ba tey te bëri naa fi ñaari kase yoo xam ne ñoo ëpp yi ma weesu. mais attention Quench tamit waaw. mooy li may wax rek gis nga lu man di xew génn nga kër gu mag yaa ngi kër gu ndaw. loolu laa sant yàlla xamul tax loolu laa sant yàlla. mooy loolu dama koy gërëmee waa yaa ngi sa këru bopp. dama koy gërëmee waa Bargny parce que li dimbali nañ ma bu ma jógee. mi ngi këru boppam waaw man làmb teral na ma man du ma nëbbatu man làmb teral na ma. làmb tax na ñu bëri jox ma cër. waaw comprendre nga mais tey bu fekkee dama na la. génne si kër gu mag ñëw sa këru bopp. nekkaa say